salaamaaleykum waa askan bi di doon taaw yaayam di wax ne sama yaay bu mu génnee àdduna nekk na ñaari at ñuy dund lu metti loo xam ne des fois su ma toogee sax wala ba gis koo xam ne dafa ñàkk waajuram yi dafa may metti mu doon situation boo xam ne c'est que suñu borom moo ñu ko teg waaye dañuy sant yàlla bu wér a wér si loolu mam feebar boo xam ne bu métti boo xam ne ñu naa ko gis des fois dafa may dikkee ay saignement maanaam ñàkk si deret bu bëri 2 mois ngi affaire bi day daw day coulé loolu waraloon ñu ne may foo ma def opération bi pour bu ko defee ñu mën koo stoppé su ma ko defee mën naa ñàkk sama bakkan mais wax situation bi ñuy dund métti na des fois dinañ toog ay fan yoo xam ne duñ togg sa añ sama rakk dañuy dem ba si bassin ba dem di ñaani ji wala di yalwaan ci mu doon loo xam ne daf ma métti trop te mënu ma si woon dara ndax maa ngi tëdd di feebar ba nit ñëwee ne ma sa rakk dañuy ñaanaatu daf ma métti parce que yarew ñu loolu waxew ñu tamit nañ ko defee parce que tey ku sañu sa yaay bu fi nekkoon doo dem di ñaanu wala di dem di saraxu nit mu doon loo xam ne dafa métti ñu jox ñu benn néeg boo xam ne day seen mën a sama rakk yëpp foofu la ñuy tëdd aw ma fenn fu ma dem ma leen di ñaan yéen ngir yàlla yónni bi ngeen jàppale ma te yàlla tax métti na torop te li ñuy dund tamit dafa métti ordonnance sax bu ma ko andee kenn du ma faale te ordonnance yi pourtant seeru 15000 kese mais 15000 yooyu daf may tës pour ma génnee ko man ma dem faj sama bopp des fois may dox si mbedd bi di naan yàlla suñu borom lan laa def alors que c'est pas le cas mu doon loo xam ne lu métti la lu ñuy dund di leen ñaan ngeen taxaw ñu sama rakk yi ñu mën a eggali seen njàng bi man ngeen taxaw ma wér ma mën a continuer sama liggéey bu may liggéey ak ku ñu jàppale tamit ñu mën a génn si situation ñu nekkee ni si biir kër gi. Baye Aliou c'est émouvant xol tooy na te képp kuy yaay boo dégloo xale bii nga xam ne li muy wax mi ngi ko bàyyee ko ci biir xolam ñàkk yaay dafa metti rawatina nga ñàkk baay boole kook say wéyjur bàyyi laak njaboot gu sew dégg ngeen ko ci ay kàddoom nee na li ma gën a metti mooy damay tëdd sama biir bi sonal ma lool ay nit di ma wax ni romb nañ sa rakk yi ñu nekk ci mbedd mi di ñaanaatu gi ñuy ñaanaatu nee na metti ko ba ci kanamu yàlla ndax moom de da doon liggéey di dimbali ay rakkam waaye tey tëdd na tawat amul ku ko dimbali mu jaaxle lool maa ngi sàkku ci yow mii seetaan vidéo bii te yàlla rek tax bu dee xam nga toq mbëggeelu yaay fu mu àgg ci xol toq mbëggeelu doom fu mu àgg ci xol maa ngi sàkku ci yow ngeen ñëw ñu jàppale xale bii te yàlla rekk tax bu leen xeeb seen dërëm bu leen yem seen dara ngir ñu sauver ko muccal ko ci tawat bii koy fitnaal ba mu teekoo liggéey ngir jàppale ay rakkam waaye ñu taxawu ko nag ci ab dund boo xam ni dana ci mën a yor ak ay njabootu yaayam gile gisuma yaayam tey waaye fa mu tëdd tàlliwul ndax bu gisee doomam ji mu dénk njabootam tawat amul lu mu fajoo dana nekk leneen loo xamante ni su mënoon a ñaan yàlla ni ko may ma dellu wéttali sama doom ji ma bàyyi ak sama njaboot dana ko ñaan yàlla bu dee dem dellu si amoon kon ñu bari danañ dellu si ndax bi ñu fi bàyyee seenu njaboot nañ leen war a taxawoo dëgg taxawoo wuñ leen ko moo tax day metti lool ki dem daa war fu mu tëddee rek tàlli waaye fu mu xoolee xalaatee njabootam daal di banku ba mu sonn kaay leen ngeen jàppale xale bii te yàlla rek tax bëgg naa xam sa yaay nan la meloon ci yow. sama yaay moom yàlla dafa def ni dafa bëgg ay doomam napp si ay doomam ku ko ñëw ñaan sax ay doomam danaan déedéet man sama doom yi maa leen di yoral sama bopp parce que ñu lay yor neexut parce que yaay rek moo la mën a téye yaay rek moo la mën a jàppale si yenn situation yi parce que tey amaana ni bu doon dund ba tey li may dund ni du ma ko dund damay feebar di tëdd si kawam des fois damay toog di ko gént mu may won yoon bu ma war a aw mais du ma mën parce que dama feebar dafa métti trop damay toog des fois pour ma dox sax problème affaire day jàpp si ma nàkk
loolu tax damay ñaan rek. sa yaay ñaata bant la fi bàyyi. sama yaay juróom-ñaari bant la fi bàyyi. juróom-ñaari bant ak yow wala yéen ñëpp juróom-ñaar. ñun ñëpp juróom-ñaar la. tey ngay dund situation bu metti boobu tey mu nekk loo xamante ni lu metti la tey feebar bi la dal ba nga demee hôpital bañ la waxee ni la lii buñ ko dindiwul mën na laa sànq ndax wax nañ la somme bi nga xamante ni moo koy dindi. waaw war nañ ma somme bu ko war a dindi 350 000 lañ ma wax. tey boo amoon 350 000 am nga yaakaar ni feebar bi mën naa tàqali ko ak yow. am naa yaakaar kay parce que dina deñ. am na yaakaar ni dina deñ lan nga doon liggéey pour doon jàppale say rak. dama doon def formation infirmier ma dem ba sama yaay ba mu gaañoo amatuma ku ma fayal ma daal di arrêté di liggéey hôpital Dantec maso bi gis ma ne ma kaay ma jàppale la ma lay yónni ngay dem def campagne yi boo xamee feebar yi situation ni muy demee ngeen traité ko sans autant que ngeen di faj nit ñi si hôpital bi. léegi si loolu laa doon yëngu ba ma feebaree ba léegi mot na 2 weer depuis si korte bi ba léegi mënumaa def dara boobu ba léegi maa ngi toog di xaar yàlla suñu bor. lan la lay def en tant que taaw lan la lay def nga xëy suba ba ngoon jot xool say rakk amoo loo leen jox ñu lekk te ñu yaakaaruñ ko ci ku dul yow ngeen ànd toog fande lan la lay def en tant que taaw. loolu moom wane ne fa de yàgg képp kuy dund situation xam nga ne dafa métti parce que lu gën a métti nga toog des fois ñu lay woo ne la dara tàkkul ci sa kër wala dépense amul man daf may métti fu ma tëdd. damay bëgg a jóg dem di liggéey wala ma wut ñoo xam ne dama leen di létt pour ñu fay ma mën a jox samay rakk parce que des fois semaine duñu togg añ te imagine ñoom ñëpp kenn ki dafa war a dem jàngi nga nar koo jox paas ñeneen ñoo ngi toog ci kër gi war a jàngi nga war a joxe ndékki war a joxe loolu yëpp dafa metti parce que nekk taaw moom boo ko sekk ba sañoon yàlla boo nekkee taaw dangay sa waajur bu la fi bàyyee dangay mottali loo xam ne moom la sa waajur bàyyoon fi mais su ma xoolee njaboot bi rek daf may fàttali ko sama yaay nu mu sonnee suñu moo tax bu ma tëddee feebar rek man du ma xalaat dara lu dul nekk naan di ñaan yàlla suñu borom mu jàppale ma te yàlla tax ak koo xam ne daf may dimbali pour ma mun a taxaw njaboot bi bu baax a baax. ndax am nga jëkkër. aw ma jëkkër. mu nekk lu metti Baye Aliou dégg nga ko li nga xamante ni noonu la ko xale bi waxee képp kuy borom xol képp kuy taaw tey dund lii nga xale xam ni moom la xale bi di dund. te gis lii nga xam ni moom la xale bi di dund nga war koo jàppale te yàlla rek tax kaay leen ñu ànd taxawu sunu rakk te yàlla rek tax képp ku ci tàbbal sa ñaq yal na yàlla gërëm sa dund àdduna yal na yàlla gërëm sa dund alaaxira maa ngi sàkku ci yéen ngeen jàppale xale bi 350 000 bari na ci moom waaye bariwul ci ñi ko yàlla dénk kaay leen ñu jàppale xale bi te yàlla rek tax jërë ngeen jëf.